ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ne bu leen fàtte abonné tey nekk fanweeri fan ak benn si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record nag ma nga fësal sa xatu njëkk l'international sénégalais bii di Pape Makhtar Sarr moom Pape Makhtar Sarr gannaaw bi nga xamee ne war na ànd ak clubam boobee di Tottenham wala jàkkaarloo équipe boobee di West Ham bu 18h45 jotee moom Pape Makhtar Sarr nag ñoo ngi kiy xaar sa Premier League ba nekk foofee sa Angleterre gannaaw bi nga xamee ne club boobee di Tottenham lim ko fuy teg mu joué barewul moom Pape Makhtar Sarr nag ñoo ngi kiy xaar si match tey bi wane si boppam nga xam ne club bi dina continuer di am confiance ci l'international sénégalais bi di ko teg sa Premier League ba foofee muy wéyal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñetta ñooñee nga xam ne ñoo ngi taxaw di séentu coupe du monde boobee nga xam ne daf fi war a ñëw le 6 septembre ku si mel ne président Macky Sall kookee di Augustin Senghor ak kookee di Matar Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk CHAN 2023 boobee nga xam ne Sénégal war na jàkkaarloo équipe boobee di équipe bu Guinée si àjjuma ji ñu jëm ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Moustapha Gueye moomee nga xam ne mooy directeur technique national sunu basket bi moom Moustapha Gueye mi ngi xam le ay kàddu si journal bi naan nañu wéyal liggéey bi nañu continuer liggéey bi rek bu ñu liggéeyee rek lépp dina baax suñu basket record dañuy jubali la turbine nag moom ma nga fasal sa xatu njëkkee ministre des sports ñu gën ko xamee si Matar Ba moom Matar Ba mii gannaaw bi nga xamee ne mi ngi doon amal benn conférence de presse di xamle naan coupe du monde bi ñoo ngi kiy xaar Dakaru Ndiaye jël Diop le 6 septembre bi ñu jëm waaye coupe du monde bi ñëw fekk fi coupe d'Afrique bi ndaw lu rëy mbay ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Matar Ba muy xamle naan Sénégal mi ngi commencé coupe du monde am le 6 septembre bi ñu jëm gannaaw bi nga xamee ne coupe du monde bi ñoo ngi kiy xaar fii si Dakaru Ndiaye jël Diop ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Antonio moomee nga xam ne saison bii ñu génn ma nga woon Ajax moom nag Antonio leer na ma nga jubali Manchester United gannaaw bi nga xamee ne accord dox na si diggante club boobee nga xam ne fa la nekkoon saison bii ñu génn di Ajax ak club bii nga xam ne fa la jëm di Manchester United nag génn na lu toll si 82 milliards francs CFA. la turbine dañuy jubal stade moom ma nga fësal sa xatu njëkkee l'international sénégalais bii di Idrissa Gana Gueye journal bi nag mi ngi ñuy xamal ne Idrissa Gana Gueye dellu na Everton googee nga xam ne fa la jóge woon jubal si Paris Saint-Germain moom Idrissa Gana Gueye nag dellu na Everton gannaaw bi nga xamee ne ñetti at ci gannaaw si la jóge woon Everton jubal si Paris Saint-Germain saison bii ñu génn nga xam ne ma nga woon Paris Saint-Germain même bi ñuy door saison bi mi ngi woon Paris Saint-Germain mais la ma ko doon dooree ànd seeg waa Paris Saint-Germain googee neexagul woon gannaaw bi nga xamee ni moom Idrissa Gana Gueye leen ko fa daan teg mu doxal barewul woon moom Idrissa Gana Gueye nag dellu na Everton googee nga xam ni fa la jóge woon mu nekk loo xam ni lu neex la ci champion d'Afrique bi rawatina équipe bu Sénégal bi ndax coupe du monde bi ay weer rek si des ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñetti at yi nga xam ne Idrissa Gana Gueye passé na ko Paris Saint-Germain googee moom Idrissa Gana Gueye jël na fa lu toll si juróom-ñetti coupe ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk coupe du monde boobee nga xam ne ñoo ngi kiy xaar Dakaru Ndiaye jël Diop le 6 septembre bi ñu jëm ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Paris Saint-Germain googee nga xam ne war na jàkkaarloo équipe boobee di Toulouse moom Paris Saint-Germain tey jii war na wane boppam si boobule match gannaaw bi nga xamee ne ñi nekk si gannaawam ñoo ngay baral ku si mel ne Olympique de Marseille am na fukki point comme Paris Saint-Germain gi ak équipe boobee di leen am na fukki point comme Paris Saint-Germain tey jii bu Paris Saint-Germain wanewul boppam rek Olympique de Marseille mën na jiitu bopp classement ba sa Ligue 1 ba nekk foofee sa France wala leen googee di wax ni lii nañ leen indiloon tey si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i robi jaa ngeen jëf